trop ki day wax fi ki wax fele ki wax fe donc ñu gis ne que ne mbir mi dem na ba nek ci loxo yoon et que comme on dit suñu justice suñu policier yi dañ leen wolu bu baaxa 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 baax ñu ngi ci liguey bi xamna ne peut-être dinañ tek ci loxo sénégalais yi lu leer mais dal ninu ko xamé dal nabulay ninu ko xamé ci emprise non dal waaw non la ko xamé mais musumako gis benen bi ci top moy Aziz Dabala dama koy ñaanal suñu borom djéggal ko parce que yalla nak moy borom djéggal yalla yalla djéggal ko allahumma té yalla yéssal yermandem allahumma té dekkal ko aljanna parce que julit da nga koy yéné lu bax amin mu dé fecc dagan nak daganul yalla ay ki djéggal deug la té yalla ay ki def programme deug la ray yi ñu ko ray bu neexul won si nga suñu borom dafa manu de bu neexul won suñu borom ken duko def dara de ay nak yalla dafa manu donc nak ñu ngi koy ñaanal yalla suñu borom jéggal ko xam nga man dama bari vision bima gisé mom bimi genn aduna ma ngi fébar ndissan ah ma ngi fébar parce que dama fébaron après rechuter jogé tournage ñew kër ga di kat kat yi entrer hôpital bima ñibé ci 4h du matin la yewu tal sama connexion gis mu genn ad ñu ne dafa dañ ko ray ma tourné né madam ma tourné né madam sam mané ko Aziz Dabala dafa dé mu ne ma wa dafa dé dañ ko ray ma xol après teudat bima yewu wax ji gëna bëri mais sama vision mo nékkon dama amone yéné wu liggéey ak mom ndaysan Aziz mi wa oh dama amone yéné wu liggéey ak mom yene bi mo nekkone xam nga man damay xalat rek waaw dama après nak dama don wax nan nit ñi dinañ ne baxna wala baxul waye concept bi may liggéey man xam na ne nit sumay liggéey ci dara nit ki dag may fekk ci man ci limay liggéey moy mag ñi lay way deug la dama bëggona am ben way buma génné jaglél ko yonnati bi sallallahu alayhi wasallam mais après mané damay wo ñi may bay fa li nga xamantene dañuy dukkat amna ay seen façon dukkat yu rafet waaw waaw maaj bi waaw mané way bobu nonou bo xolé genné na son bobu nonou bi way bi passé yonent bi la ci way ci koor gi la ko genné effectivement mais après ma bayiko mais dama néwon Aziz Dabala bi la ci ho né ko dal yonent bi lay way xol len yeen calligraphe ngén di def pour way bi mu djék rafet waye ngén jaayu ci nak jaayu ci deug jaayu def sen ay calligraphe xam nga soldaru xam nga wané né fecc kat bi sax mën na feccal yonent bi ki def bongo sax mën na bongo ci yonent bi mais ak la manière waaw ak la manière amna ño xamantene pourtant dañuy xalam mais xalam ci yonent bi la nukoy amna ñuy xalam ci yonent bi di xalam di way mag ñi donc yoy yeb bokko na ci ay mbir yo xamantene xalaton nako mané dama koy wo ba ci yag ma génné son bi ndaysan parce que son bobu sax bëggon na ci liggéey tamit ak kenn ku ñuy wax ki way ki tamuy bongo rakou lamin samba bi ousmane bay tamou neex togo neex ah waaw mom bëggon na ko ci inviter pour won len ne len kené même ñi même bongo mani sax ak fétti kat yi dañu bëgg yoonent bi sallalahu alayhi wasallam manam ñepp bëgg yoonent bi ñepp ko bëgg té man bëgg na len ñom xëc parce que damay inspiré wu dal damay inspiré wu té ñom parce que damay tassanté ak ay bongo man ci ay mariage mais buma ñëwé tak dañuy bayyi seeni bongo ndéssa dañuy rouss talibé seigne babacar bi kèn du yow meex nak waaw sa talibé seigne babacar bi bongo man bu na xéri waaw ak mëna way yoonent bi ñun da tok nañ yow lañuy dénd donc téré yoy ñu may jox motax mané pourquoi pas man ma jël len bo lé len ci suñu biir quoi tu vois donc motax bima yégué décembre non la ma metté et puis yéne bobu ma amone ba bëggone mom mu bok ci way gi mu bëggona défal yoonent bi effectivement xeyna yalla bolé wu ko ci je vais pas dire que yalla bolé wu ci mais yalla lool la dam yalla na nek ko xamantene yoonent bi dina ko téru parce que nit nak bon suñu borom djéggal ko dugal ko aljana donc nañu am ñort bu rafet ci mom yalla ko yalla yërëm ko diko ñaan wala c'est ça xara ko aljana yalla téru ko ci aljana yi gëna kawé Khadija dañuy jall ci yow automatiquement rek tay xamna mom ci affaire équipe nationale nga ñi indi lat xamna nak xawma lan ngeen ñu bëgg wax ñu sétal élément bi ha wa ñu dem preuve ñu xol ko paré nga ñu dem sétal wa kon ay tu ñu xol élément bi wa paré gul da ah wa en tout cas encore une fois tay mom c'est bon
Aïcha, idul ñuko ñu xol ya tay mom preuve deug classe tag mom xaaral ara benen bi boy bi sax la soxla ban boy bi pa matarsal ci bopam soobi amigu da ah bi la wa ana benen bi mom ci bopam original bi pa matarsal matar rey yano kilifere de ok wa Khadija Pap Matar Sar waaw Pap Matar Sar deug ni la mel wala parce que man deug na Malick Thiandou sa diko sante xer waaw bo xolé nak internet bi TikTok bi surtout xalé sa ñu koy challenge waaw ñing koy challenge waaw parce que man challenge nak man ak Baye Ndjay suñu benn vidéo challenge nañ ko ci waaw nak te dal mom dal olof la nek sénégalais ba pare deuk ties bi waye dal waaw mo ma jaaxal man xam na luma jaaxal moy mo xam na mom ties la jogé déjà man dama bëgg xam dama bëgg ben affaire dafa ma jaaxal moy mom tay ji bu féké dafa nek Angleterre waaw yaayam woko pour bëkk war né saako soble bi jeex na xana mom ci anglais koy waxé ah mom dal jaaxal nañu papam mi ngi ni papa mom moyo teugëj FC papa ñu kër biñ ko déggé da la wax jour da ko tawal du wax wax yu rër mané ki mo jitt Pap Matar Sar Pap Matar Sar bu nekké Tottenham bu wone wo papa ci Tottenham lan la koy wax angay la koy waxtane non mom tamit papa mom buñ fi jogé yagul mom metsi fi la nekkon num tuddu génération foot xoma fan néna dal en tout cas dal faté na ah non arrêté nak non arrêté nak parce que wa bon xam nga ko né bob Pap Matar man fa ni ko gaay gisé non la koy gisé ah Pap Matar nak ah ya wima man dal Pap Matar dafa joom nak non man ak lu mën ti am waaw man mom fa ni mom taxaway Pap Matar lay taxawé ah non ba xam nga yor nga niveau bi yor dafa melni ku nek Tottenham parce que sax couleur Tottenham ko sax dégg nga waxana waaw mais bo lu waaw ci passé xam nga mi ngi ni wala li bi mi ñew Sénégal ni la sélection dafa méré boy Batisset bi la défar bin ci mo quartier j'aime mo quartier xoma la ndaysane xalé la rek parce que ma ngi ko dégg mu na pour xalé yi jigen ni nga xamni dañ may ki mais dafa danse nak parce que bo xolé xalé yi ñu ngi koy challenge xam nga ñu koy challenge man challenge nako son bu wara mason sax nan au moment où wa le moment où c'était comme lan xam nga ni ñi ajé ni nga andal dafa mel ciéss dëgg dé wa non ki ma andal nak mom ciéss wala dafa melni wa melni ties wala xamata nitu ties yi dañu neex nak ne ñu xol ko wa ñu xol ga nitu ties mom neex na acca xaar le moment où on partait là bas c'était le moment des navetans tu vois et moi j'ai que mon quartier tu vois tout non man sega affaire dama yëm sama kër diko xalaatat mané sama jabat li lan moko fi jar lan moko fi jar mais c'est na ba mata sen xalé la en plus de ça nak néna mom non la yag mel non la waxé té mom dafa bëgg yëfu doser Pamela sa wess mom mo bëgg nek wess mais bo démé sen kër sen kër mo xam nga à table sen kër mais ça fait en fait li ma bëgg laaj par exemple yeen digël ma ci léral ça fait combien de temps mom mu ngi nek extérieur di football ah mais yag na bo xolé dafa jaar médecin la jaar après jugal médecin dem fait Angleterre OK mais médecin bo xolé sénégal li fa nek mais sa djima na barki de bu ko déggé muy lak wolof dama tit waaw di lak djola di lak sosé mais par rapport ak Sadio Mané aussi accent da nga nan ki est ce que dégg na olof touti comprendre djola bi sax on peut comprendre mais aussi par rapport ak Sadio Mané di ñu wax Sadio Mané yag na fa bon côté bobu dina ci indi touti rek touti la ci indi wo zener sa dive bu la jappé sa baat moy melni quoi wa maro mané ça fait combien de temps mo mu ngi extérieur dama am sama ben rak bu ñu wax Boubacar Fall ñu and di tag yonenté bi momay aw wa dem di football Tengej FC waaw dem non astafoula je sais plus xawma Tengej FC la xawma fan la mais dal Tengej la dem di football yi nawetan non pas de nawetan championnat yakana la doon football fofu mais Boubacar un mois la fa def ñew keur ga changer langue di wax comme ni Liguey di waxe motax en fait man d'une part duma blâmer Pap Matar Sar d'une part duma ko blâmer parce que dama ko dundou ak ko xamantene suma njabot la yalla xamnako bu ñewé bu waré lek aw yow da nga ma tégal li mané wa buy wax comme le buy ni ñuy waxé man après je me pose la question mané ko mais Boubacar deug la ki yow la ma am problème bu ñu andé sax dem nek ci biir auto bi muy xulok sama yenen boy yi nga xamantene teungay dañ deuk da nan yow aw da nga sof yow da nga andi yow li aw bi mané wa mais attends
mais après quelque temps jogé na tangay ñëkkat ci ñun accent bi dañ na quoi donc voilà par exemple ñi nga xamantene gis na ño xamantene dañu jaar ci micro wa bi dem États-Unis après ñu ngi fofu mais tay boy wax ak ñu appel bureau yeah bro yes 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 adaptation de façon bon il faut ñu waxé nonu pour américain yi refoulé wat bañ le tour il faut ñu waxé nonu pour na paté mais dal abou content nañ trop bu baax baax ci téway bi adija loy tagato wa preuve di nuyu wat ñep rek di len wax ni am contentement bu baax baax plan plateau bu yañ bi bokku ko nit ku yañ ki nga xam ke ni machallah tay am nañ ay jangat yu bess ci mom ba pare gën nañ ko sopp ñun mom ci télé bi rek lañ koy gis ma nga ko doon wax sang mais gën nañ la sopp nit ku yaru machallah gis nañ yar bi salibé bi oyof bi simple bi machallah yal na la yalla yok non dila wax dal fi nga bëgg yegg sa carrière ya ko xam yalla fa yalla égal dila wax ke ni dal machallah dami revenir rek Selina ci lo Khadija wax ndax té machallah gis nañu nit ku sell ku mu nek en plus nit ku bax ndax néna la sang kuy wax sa baxu morom rek dafa fekk ni yow ya bax alors ci lolu nonu lañuy tejé Selina di ko ñaanal aussi que yalla nako yalla fal ciat fimu bëgg yobbi fimu bëgg yegg yalla nako fa yalla gungé ak Selina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ak Seigne Babacar si machallah may remercier internet ou Al Burah TV ci accompagnement bi gis nañu ni ngeen ni taxawo di len ñaanal yalla yeen tamit di wax ni que contane na dal man sama xol dafa sedd machallah munuma wax ta wax ju beuri ndax te machallah tay mom Abou Bakary Samb régalé nañu par rapport ak ci waxtana mi cadre yu rafet mu génné yum ci yëkëti ak de ak num tuddu way bi ñu fi wayal sank sik Babacar ci sama xol tellement que daf fi toy nal mashrihi gorgi yalen gën yalen man dal nga sedelen lol nak may naaro ay sama dom ji après dina ko may dara nak moy Abou Bakary Samb jerejeuf ñu gën ko xam ci tour bobu waye nak yor na yeneen tour jamono ji wa reme ci ay lady jamadi fu fekk yeneen tour ak yeneen wa Aladji Gor tour bi day gëna bari mais film bobu ñu bari attaque tay ji ñukoy suivre dama koy promouvoir fi ni parce que tay ji film bobu tax na li gëna tax ma gën inviter ak gamu gi bu ma la gisé fi nga toll man ma am fierté sama produit nga limay waxe bastu ko sama produit nga ak yeneen way kat yo xam duñ ko wéddi ñu na lay waxe sama produit nga parce que ce premier sortie ci man la won kon nak dama lay ñaanal encore une fois sunu borom sam la musse la ci chat ak labé yalla